Si ñoo fa tin ak ñoomu yoonu ñu ne nawek goor ndax yow ya waxon ne di Gambia am nañ enough capacity ba legi enough capacity bi la mën ta understand pour bor sel wala ñu ngi fay sun yenen machine yi nga xamne taluñ ko fu nekk ni capacity bi doyit doyit de tal lañu dess way lan bangé on and off 18 to 19 times a day ñaata megawatts len amon sa 15 megawatts way fu nekk ni 30 rek lañ jël 20 bu dess at len ko fa so la gul 20 bi bo wone ko di jago yo satati bi sa baxu nga da ngay dinc 20.